asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kàddu gi Baye Mbacke Madina Lo danañ ko wax, Serigne Lo danañ ko wax, di taalibeb Serigne Souhaïbou, buntam ci kër Serigne Souhaïbou di Serigne Abdou Samad Mbacke ibnu Cheikh Souhaïbou. tey jii ñaari fan ci mois de janvier 2021, waxtu wi ma yëkkate sama kàddu di 5h46. kàddu gi maa ngi koy yëkkati ndax at mu bees bu amee ndokkeelente dana am ci atum nasaraan mi. ndokkeelente ñaan man nag li ma war te mu war ma dëgg ndokkeel baax na ndaxam, ñaan baax na ndaxam, waaye man li ma war mooy jéggulu. ndax ñaari at ñetti at a ngi nii ñuy dégg sama kàddu ma di ko yëkkati muy jëm ci xeetu Sénégal ci wet gone, te loola waruma ndax awma ci ndigal. la taxoon mooy yëkkati sama kàddu waxtaan ak sama mbokki tukkikat yi ba léeg-léeg ma jàll waxtaan ci waa Touba, waxtaan ci ñiy bale mbedd Touba, waxtaan ci aaw yi, waxtaan ci ñaareel, waxtaan ci kilifa diine yi, surtout sëti Sëriñ Touba yi. te xam ngeen ne wax kenn xamul ne dafa diis, danga juum te doo yëg ne juum nga. may jéggulu képp ku mës a dégg sama kàddu ma wax lu ma wër te wax wala ma wax lu ma war a wax, ndax neexoon na nit ki balay wax am ndigalul wax, ñu teg la barab ba nga war a waxe, wax la na nga war a waxe. loola nag ginnaaw amul, njuumte du ca mën a ñàkk, te da cee amati ci. kon ci sama kàddu maa ngi jéggulu mbooleem sëti Sëriñ Tuuba yépp. bu ma ko xasee wax nag fu ñu mën a nekk, ndax dafa am fu ñu tàmbalee am fu ñu yem. képp ku mës a dégg sama kàddu sukk naa, tuub naa, raam naa, jéggulu naa ngir jëmi Sëriñ Tuuba ci lu mës a ne xott ci sa nopp te neexu la, te xam ne dootu amati. man taalibeeb Sëriñ Souhaïbou bii, sama bunt ci Sëriñ Souhaïbou di Sëriñ Abdou Samad Mbacke ibnu Cheikh Souhaïbou di ko bëgg lu baax. képp koo xamante ni sët nga ci maam borom Touba ak noo ci mën a sëtoo, ndax boo santee bu sa ci moom nga bokk, ak noo mën a sant, Sëriñ Mbacke Madina Lo mi ngi yëkkati kàddoom di la jéggulu tey jii ci ñaareelu fan bi, ndax ndokkeel yaa ngi am, ñaan yaa ngi am, fàttalikat yaa ngi am, waaye man li ma war njëkk jéggulu ñoom ñoo xam ne li ma dee sama dund wax dara loo xam ne seen jë wala seen xel wala seen dara dana leen laalati dootu amati. ndax ba ma bëggee arrêté waxtaan wi yàgg na depuis kooru ren jii, waaye xëy na dafa jotagut, lu jot dina yomb. waaye ci googu fànn tuub naa ko tuub gu wér boo xamante ni suñ déggatee te sama kàddu day ci sama mbokki tukkikat yi képp ci lay tàmbalee, ci lay yem, wax leen lu yem loo xamante ni danañ mën a jariñu ci niñ ko séqe. ndax li Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax, mbooloo mu ne lañ séq loolay seen àddina. ndax man genn wax duma conférencier, jànguma, awma xam-xam, awma ndigalu lit wax. kon maa ngi koy jéggulu ngir jëmmi Sëriñ Tuuba. bëgguma wax audio bi gudd. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.